Manako, dites à vos supérieurs que je serai à Bakel. Et ci kanamu atté kat bi ci kanamu atté kat bi lama wax téggiwuma ci virgule bañu yeggé ci pont bi ci lañ leen fekk ñu yor sen ay ngannaayu guerre taxaw baré tali bi journaliste yi duñu ma wéddi ma taxaw à 20 mètres wacc auto bi dox jëm ci gendarme mané len lu xew ñune suñu ay kilifa nénañu deg ngeen ko ci vidéo yi suñu ay kilifa nénañu président dafa nek Bakel kon sa convoi bi mënta yegg Bakel mané len aha kay wayé comme yeen né ngeen convoi bi du yegg Bakel convoi lu koy def du ay auto comme auto yi ñoy problème bi bana fi auto yi man légui damay dox ñune ma do dox comme waru lo dox ñu téyema mané len bu féké né mënu len ma bayyi ma dox jëm Bakel man Anta Babacar ak Tierno Bokum bu ngeen ma mënul bayyi ma dox jëm Bakel parce que c'est mon droit motax d'ailleurs ci français bi dégg ngeen ma wax né waxna sumay avocat né len nañu saisir comité des droits de l'homme bu Nations Unies parce que sama droit constitutionnel lañu ma xagn sénégalais bu nek am nga sañ sañu dugg dem fula neex ci rew lolu constitution moñu ko may ci article 11 mané len bu ngeen ma mënula bayyi ma dem kon bu yobo ngeen japp ma xamné japp ci lañ ma japp dégg na ñen ñi sax na nenañu ko ciopet mais man man sama ciopet andut ak yuux man sama ciopet andut ak yuux sama ciopet andut ak wali sama ciopet andut ak djibi et li ci metti rek moy li ministre de l'intérieur le général Jean-Baptiste Tine ak njitu gendarmerie le général Martin Fay né ñom dañoo wané né ay militants pastef jëfinu militants pastef dong lañu doxal parce que ñom ci sen bop ño roumandat ba bugan ñu duggal ko ci kasso dina ñew ci netali gi yeb fañ ma duggalon ca Bakel cellule bañu ma duggalon mer gaddu bu bes bañu ma yonne bolé ci dra ako njaganaay ma tégal len fa dra bi tégal len fa njaganaay bi teud ci mbous mi ak mer gaddu ñu japp ma duggal ma ci cellule bo xamné mok toilette bi ño takalo buñuy saw ci toilette bi dang koy dégg lenen lumu andalit dang koy dégg ngeen xamé ko non lañu ci djublu won wax ju yegg dafa ko mom lañ ci djublu won moy toroxal ma mais xamuñu né man kuma xam xamné der la man kuma xam xamné goor yalla pire la man lima suñu borom denk mën na def ëlëk suma lekké dañ ma yakal et ñimay andal xam nañ né awuma problème yoy biñu ma jappé le samedi 19 biñu ma jappé le samedi 19 octobre
ba kérok ñu may atté le 30 octobre à 21h amul ben yon buma jël lek duggal suma gem ndox lay nan bu goudé ma jël pomme wala ma jël banane. Le major infirmier bi nek ci prison bu Tamba Manga xam nako parce que bis bu nek dañ ma doon jël xol suma wër gi yaram njitu prison ba ci Tamba xam nako ma len dalal sen xel rek musuma grève de la faim bokuma ak ñi tapalé di grève de la faim musuma grève de la faim et lama ci djublu won moy lek biñu may jox loxo yi muy jaar la wolul motax nanguma won lek bi ma djublu ci rek diko leral